dama fàttal leen tuuti ci wàllu astronomie incha allahu taala ci li ñuy tuddee éclipse total wala annulaire yi nga xam ne war na am ci at yi ñu jëm ci sunu kanam te Sénégal man koo gis waaw yi nga war na am ci at yi ñu jëm suñu kanam te Sénégal man koo gis éclipse total dana am le 12 août 2026 Sénégal danañ ko mën a gis mooy weer wi day muur lépp jant bi ba leeraay gi wàññiku nga xam ne bo fekkee nelawoo da nga yëg ne leeraay bi wàññiku na xaw a lëndëm éclipse total day am 2026 ñu bàyyi ci xel le 12 août 2026 jàpp jant bi loolu wala fa koy wax waaye muuru la tudd muuru mooy weer wi day wër di wër ba dox diggante weer wi jant bi ak suuf si leeru jant bu ñëwee ci weer wi lay yam su ko defee da ngay gis ne day lëndëm jaww ji lépp xaw a lëndëm comme ni mu ko defee bu amee ci réew yi comme bi amoon Amérique ci le 8 avril bi weesu di altane fële ca Mexique fële ca Canada fële ca Amérique kon le 12 août 2026 éclipse total mooy am maanaam ñuy tudde kusuufun kullin lil shams weer wi day wër suuf si buy wër suuf si nag dana dem ba yàgg day nekk ci diggante point boo xam ne dafay nekk ci diggante jant bi ak suuf si net nga xam ne leerug jant bi weer wi moo koy kal mi ngi mel làmpuy tàkk nga nëpp ci sa loxo nëpp giñ ci nëpp sa loxo day wàññi leeraay bi li ko féete ginnaaw lépp day lëndëm loolu lañ tudde jàpp jant waaye nekkul na jant bi day taxaw wala vitesse yi mu doon daw day wàññiku déedéet te jàpp googu ñu tudde jàpp jant wala jàpp weer ci programme bu yàlla programme adduna ci la bokk maanaam ci programme adduna bi mën a dox ci la bokk loolu lii tax adduna bi mën a dox di dem ci la bokk mi ngi mel ni sa bët yi nga yor di xool ni ci xefe xepp mel noonu la jàpp jant ak jàpp weer mel ci adduna mënta ñàkk daa bokk ci lii tax adduna di mën a continuer di dox di dem kon le 12 août 2026 éclipse total day am Sénégal dañ koy gis ñu bàyyi ko xel waaw incha allahu taala dana am lu ñu de éclipse annulaire day am le 6 février 2027 annulaire suñ ko waxee mooy maanaam kusuufun alqiyun nga xam ne benn pàcc bi rek mooy ñàkk leer benn pàcc jant bi la weer yi di làq dootul làq lépp day dem ba tiim ko dugg ci tuuti ba nga xam ne jël na benn pàcc bi yam foofu tamit leeraay jant dana wàññiku mais wàññiku gi tuuti lay doon soo xoolee ci weer yi ñu koy xoole danga koy gis waaye nag jant bi moom waxtu wi ñu koy jàpp mooy waxtu wi mu muuru kenn du ko xool ak bëgg deret day yàq bët ku ko def mën ngaa ñàkk say bët day wàññi leeraayu kon le 6 février 2027 éclipse annulaire mooy am mooy kusuufun alqiyun mooy lu ñëw ba ci digg bi mu yam fa ñu bàyyi ko xel éclipse total dana am le 2 août moom tamit le 2 août 2027 waaw éclipse total le 6 août 2027 dana amaat mooy jàpp jant bi lépp weer wi ñëw ba tiim jant bi ne ko nëpp leeraay jant bi buy ñëw weer wi moo koy kal ñun ñi dëkk kaw suuf nag daal di gis ne lëndëm na Sénégal dañ koy gis continent africain bi dañ koy gis ak leneen ci réew yu baree bari ndax du caage ne jàpp jant yépp la adduna bépp maase gis jant bi dafa am ay xaaj dafa am ay jàpp ay xaaj dafa am ay nawxu ay façon daa am boo xam ne dana am at mu nekk ñaari yoon at mu nekk léeg-léeg ñetti yoon am boo xam ne par 12 ans lay am buy am par 18 ans maanaam 18 ans yu nekk am na buy am am na boo xam ne 12 ans yu ne mën nay am boo xam ne 54 ans yu ne day am
am boo xam ne nag at mi mën na ci am ñaari yoon léeg ba ñetti yoon waaye bu mu ci mën a doon du jege ni adduna bépp koy gisandoo saa ndax réew yi tolluwun ay heure réew yi dañoo rawante ay ñetti waxtu 3 heures de temps réew yi rawante 4 heures de temps yi 5 heures de temps yi 6 heures de temps yi 7 heures de temps yi rawante 8 heures de temps yi rawante 12 heures de temps ba 13 heures de temps kon bokkul loolu may waral léeg-léeg jàpp jant mën naa am dafa am ay réew yu koy gis am yu ko dul gis jàpp jant bi am 18 ans yu nekk par continent lay def bu ñëwee continent Afrique ëllëg continent Asie lay am ëllëg mu am continent américain ëllëg mu am beneen continent ba continent yi mat waaye daal le 2 août 2027 éclipse total dana am boo xam ne Sénégal day bokk ci réew yu koy gis ñu bàyyi ko xel mi ngi suñ kanam yàlla na yàlla may ñu fekk ko jàmm te tal ko ñu bàyyi ko xel éclipse annulaire dana am le 26 janvier 2028 le 26 janvier 2028 boobu tamit weer lay ñëw ba xaajal jant bi làq leen li bàyyi li ci des ñu bàyyi ko xel le 28 janvier 2028 le 26 janvier 2028 éclipse total dana am boo xam ne le 20 mars 2034 le 20 mars 2034 moom tam day am kon yi ma wax yëpp kon ci tënk soo déggee ñu ne jàpp jant bi maanaam du caggee ne daam lu koy téye wala gaawaay bi day wàññiku déedéet weer wi comme day wër di tourner di wër suuf si maanaam yaduuru xawla al ard wa xawla nafsi wër boobu muy wër suuf si nag day dem ba yàgg mu nekk ci diggante jant beeg suuf si lamp buy tàkk am luy wër saa bu tolloog lamp bi gunóor képp buy naaw bu xawee jege lamp bi nga nekk ci néeg bi mu feeñ ci weer yi noonu lay def day wër suuf si bu koy wër nag ba tolloog jant bi net waa suuf nit ñu ko dëkke ci continent boobee wala ci réew mel ni ci réew yi da ngay seen ne leeraay jant bi wàññi ko na léeg-léeg nag bu ñëwee ba jub ko nga xaajal ko taxaw loolu ñu tuddee jàpp lenn jant bi mooy muuru lenn ci jant bi su dee ba taxaw ci digg bi nag net ci point bu équidistant loolu lañ tuddee ku soofun kulli yi nga xam ne leeru jant bi lépp jant bi lay muur ndax distance dafa sori jant bi mi ngi ci 150 millions kilomètres mën nay wàcc mën nay yéeg mais loolu mooy maanaam siifo distance bi gën a normal 150 millions kilomètres carrés mooy téeméer millions ak juróom fukk suñu digganteeg weer wi mi ngi ci 384 kilomètres ci niveau espace maanaam distance bi gën a normal moom tamit mën nay wàcc mën nay yéeg ndax weer wi ngën ngaa yéegam ci sori mooy 431 000 kilomètres bi dem ak suuf mooy bi gën a sori léegi nag comme bii dafa xaw a jege moo tax buy wër comme leeru jant day jóge ci di ñëw te leeru jant bi bu ko jant bi xasee fenk leer gi pour mu agsi ci suuf juróom-ñetti simili lay daw maanaam juróom-ñetti simili la leeru jant bi daw agsi ci suuf si ndax gaaw gum gaaw ndax leer mi ngi daw seconde bu nekk 300 000 kilomètres maanaam ñetti téeméeri junniy kilomètres la leer di daw kon amagul lu gën a gaaw leer lu dut yàkkaleku gi àdduna bi di yàkkaleku te yàlla wax ko wa shama banaynaha bi aydin wa inna la muusa mooy dafay écarté wu loolu rek lañ xam ci lu gën a gaaw leer mais lu dul loolu leere ko gën a gaaw kàddu sax ni muy gaawee leer du moroom ndax suñu jàkkaarloo damay wax doo xam espace bi bu may wax ngay dégg bu fekkee taxoo kon nga xam ne kàddu lu gaaw la waaye leere ko gën a gaaw fuuf ndax leer moom seconde bu nekk 300 000 kilomètres lay daw moo tax diggante suuf ak jant bi espace bu mu am maanaam diggante bi dafa yaatu dafa sori mat na 150 millions kilomètres téeméeri millions ak juróom fukk waaye leeru jant baa ngi koy daw ci juróom-ñetti simili nga xam ne yow saa boo gisee leeru jant bi saa boo gisee ne suba jot na leer googu nga gis amoon na avant nga koy gis maanaam doomu aadama mënta gis lu ñëwagul lu paase lay am lépp loo xool ci leer ci jaww ji rek maanaam sa bët bi mu koy gis fekk na am na lu toll ci ay cers sa bët door cee tege
bu dee leeru jant bi nag am na 8 minutes nga door di ko gis laneen da ngay gisaat ci kanam day fekk man mu amaat 8 minutes noonu la yàlla bindee àdduna bi bët li am ba noppi lay gis kon loolu mu ci doon dol la nakoon tamit loolu mooy nakoon tamit jàppuk weer su ne jàpp nañ weer wi du cege ne weer wi day taxaw wala day wàcc yoon bi mu waroon a jaar wala daam ñu koy téye déedéet day nekk ci ginnaaw suuf si takk ndeeru suuf si daat koy jañ soo ko takk ndeeru suuf si jañee nag leeru jant ba jugoon fee di ñëw bu ñëwee takk ndeeru suuf si kalku te weer waa ngi fii nga gis weer wi xaw a lëndëm loolu muuru lañ koy tuddee luy tàkk nga jël dara muur ko leeraay bi day wàññiku waaye teewul ma ngay continuer di tàkk muy jant bi muy weer wi muy lépp lu ne ci àdduna du taxaw lu dul keroog yàlla di taxañ dëndëm bi muy àdduna muy tukki waaye li fekk loolu amul li fekk àggagun ci isa samsu kuwirat wa isa nujumun kadarat dara du taxaw li fekk àggagun ci isa samaun fatarat wa isa kawaakibun tasarat wa isal bihaari fujirat wa isal xuburu bu'sirat li fekk àggun foofu àdduna li fi daw lépp dara du taxaw dara du am ese dara du am yàqu ndax maa tara fi xalqi rahmaani min tafawutin farjihil basara hal tara min futurin suma irjihil basara karatayni ila axiril aaya lii laa moom mu bëgg a leeral ci wàllu jàpp jant yi nga xam ne Sénégal mën na koo tëgg am na yeneen yu am ci yu ma limul yu bari yu am yoo xam ne Sénégal du ko gis waaye yi Sénégal di gis nga xam day am moom laa wax noonu